ñun ñu jàngatal leen ko ndax ñun bi ñuy doon ko ne ndaw lañu suñu waajur yëkkati jox ñu Serigne Cheikh na 1989 la ñu dem ci moom ba fii ñuy wax yow génn ñu ci moom ba ni ñu bàyyi ko foofee delluwaat Louga mu yóbbuwaat ñu ci Serigne Mahamadan Mbacké muy Serigne Souleymane Meeto ñu mottali fa suñu xam-xam ba ni ñu dellusiwaate nekkaat ci liggéey boobee kon la bu ñu sakkoo loolu ci ñun danañ ko def Serigne Cheikh nag li ñuy njëkk a def mooy taarixal ga mooy ñëpp xam nañ ni Serigne Saliou moom mooy waajuram wu góor loolu leer na ñëpp waaye nag nañ xam ne Serigne Cheikh génnul maaram benn yoon umman wa abban waajuram wu góor génnul maaram waajuram wu jigéen génnul maaram waaw Serigne Saliou waaye waajuram wu góor soxna Xadi Mbakke Serigne Modou Dieng Serigne Ahmadou Dieng mu mag ma boo ko toppee ba ca maaram mooy waajuram wu jigéen mu ñàkkoon koo xam ni Serigne Modou Dieng mii Serigne Touba ko tërbiya muy jarbaadu Serigne Daa Abdourahmane lool lenkat moo mag ci jarbaadi Serigne Daa mooy Serigne Modou Dieng mii di waajuru soxna Xadi muy waajuru Serigne Cheikh nga xam ni pas-pasu Serigne Modou Dieng boobu àggoon na ci bi mu nekkee gànnaar ba Serigne Touba woo ko ne ko yàlla gërëm na la Yonent bi gërëm na la gërëm naa la man ngaa dellu Sénégal da koo def jël bu rëy mu jooy yu métti Serigne Touba la ne ko xanaa lii mujjee ak cant la war a doon mu ne ko am ngërëmal yàlla am ngërëmal Yonent bi am sa ngërëm mu ne ko ñetti ngërëm yooyu yëpp day ñàkk ko te bañ a tàqale ko yow moomu ko gën a ñàkk ngërëmal yàlla ak Yonent bi sa ngërëm te bañ a tàqale ko yow daal moomu gën a loolu lépp ndax bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi da koo naxtaan bind ab leetar jox ko seen daam ne ko nopp naa ci moom bu ko kenn sonalati man ne pas-pas boobee maam jógee àggoon rek buñ jógee ci waxtaan daan xam ne Serigne Cheikh fa mu doon ne pas-pas foofee sori na soxna Xadi mii mook si Ibrahima Mbakke ñoo bokk lépp si Ibrahima moo ne woon gaar bu ndaw muy maam Ibrahima daan jàngale alxuraan te bët yu muuru woon waaw bari na ñu ko xam nga xam ni boo ko musaana jox jukki alxuraan danga naan ko laqad radiyallaahu rek la mu daal di continuer ba téere ba jeex tàmbalikaay bi rek nga koy wax kooku mook dijaay yi Serigne Cheikh la mook soxna Xadi mi waajuram ñoo bokk lépp Serigne Cheikh la gane adduna ci atum 1941 fii ci Daaru Sanna ci xabaan ci tundu xabaan boobe Serigne Saliou da daan def fu mu bay ren bu ëllëgee mu dem bay feneen waaye boo fekk na mu sanc kot waaye noonu la daan wëri tudd xabaan yi daan bay waaye daara gi naan Daaru Sanna la tombeel ak Serigne Cheikh ganee foofu àddina mu tudde ko waajuram Serigne Touba Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké la ko tudde mu tudde ko Serigne Touba bi yàlla dogalee matadal jàng mu jox ko maamam jun naan Serigne Amsatu Jaxate mu jàngal ko alquran loolee am na karaama ju ne ci biir ndax Serigne Cheikh bi ko Serigne Saliou jox Serigne Amsatu daa wax ni man mii di Serigne Saliou ak Cheikh Abdoulaye ak Serigne Sohaibou bi ñu Serigne Touba gi yëkkat dañu jox suñu nijaay joojee di Serigne Amsatu Jaxate daa wax Serigne Amsatu ne ko joxuma la ko ndax li ngay seen nijaay dama laa yar jàngala def la jëf ci yow loo xam ne ma bëgg nga def ko ci ñoom moo tax ma jox leen ko Serigne Sawla nee na nag boobee ñu Serigne Touba jox Serigne Amsatu laa amoon yéene ni man bu ma amee doom muy sama taaw danaa ko tudde sama baay bi di Serigne Touba ba nopp la jaarloo ko fi ñu Serigne Touba jaarale ci Serigne Amsatu moo tax bi mu amee mu tudde ko Serigne Touba yëkkati war ko jox ko Serigne Amsatu Jaxate ngir mu jaarloo ko fa Serigne Touba santoon mu jaar leen ci la ko Serigne Amsatu yóbbu ca daaram jii nga xam ni moo nekkoon ñànka ñaari étage yi ne Touba daar yu séwuloon foofee ndax booba Touba ak séegul foofa booba ab àll la woon ku naan Serigne Cheikh Jaxate di doomi Serigne Amsatu Jaxate di ko jàngal alxuraan lay firndeel loole sax pas-pasub Serigne Cheikh Serigne Amsatu am na bis mu ñëw foofee ca daara ja ak satalaam boo xam ni da ci daan ci barkeli Serigne Touba yi la bokkoon réer ci àll boobee Serigne Amsatu daal ni sama sata liggéey mboolem koo xam ni jox nga ba indil ma ko sama loxo yi naa defal loo xam ne dana la wóor ni ci Serigne Touba lay bàyyi koo direct te ba accès da nga xam ne accès Serigne Cheikh la di def saa bu jàngee ba noppi dugg
àll ba di damm di wër ba jant so mu damm fu mu yemoon dellusiwaat bu jàngaatee ba ëllëg bu subaa mu delluwaat defaat noo ne def ba yàlla dogal mu gis satala indil ko seen sëtu mu defal ko te loo xam ni kenn ci njabootu suñu sëtu Jaxate gi nee na li sëriñ am sëtu defal sëñ Seex comme que defaloon ci ñun njabootu suñu am sëtu nga mën ne sëñ Seex nga xam ne loolu pas-pas la bu yàgg ci moom bi ko ñaareel am na bis boo xam ni sëñ am sëtu daa yëkkati ab der te der bu wax nañu ci barke luñu sëriñ Tuubaa yi ci la bokkoon der bi mu ko yëkkatee di waxante ak sëñ Seex di waxante ak boroom ci der bi ba wax sëriñ Seex ni ko ba jox ko sëñ Seex der bi daan na ko der bii de sa boo ci toogee amut lenn looy wax sa boroom lu dul ni sa boroom daa def loolee wax ne der boobu ci der yi barkeelu sëriñ Tuubaa yi mu joxoon seen Jaxate ci la bokk bi yàlla dogalee mokkal alxuraan foofee ci daaree seen tër joojee ci la soog a dem lak njaareem bi mu demee njaareem dal kër soxna kër maam fa Jaxate mii di maam mook Serigne Cheikh mook Serigne Moustapha Saliou soxna Fat Jaxate daal di xaaj daara ji xaaj donga yi jël wàll gi jox ko Serigne Cheikh mu leen a jàngal mu jël wàll gi jox ko Serigne Moustapha ñuy jàng di jàng bu ngoon jotee ñu daal dem kër Serigne mu dem daal di jàngi xam-xam noonu lañ fa nekkoon ba Cheikh Abdou Mbacke mii moo dem fekk ko njaareem ñu ko ñibbi sil li nga xam doy na ñëwal nga jëfe ko yëkkati seen Seex la di ko tërbiye daal di ko yóbbu belal gii di ko tërbiye foofee nga xam ni belal bi fa Serigne Seex nekkee moo daan jiite jàkka di waxtu juróom yëpp bu àjjuma jotee mu jiiti leen julli juróom loolee ca la nekk ba ni ko Seex la jëkkati moom jëbbal ko Serigne Abdou Khadir mu am ci Serigne Abdou Khadir am at ma sët mu soog a jóge ci Cheikh Abdou Khadir soog a dem kër Serigne Soy doon taawu Serigne Soy bu la doon taawu kër gi ndax booba ñëpp nekkoon moo ca magoon Serigne Soy bu akkoon foo xam ne njureel gi mu ko jur sax daa mujj dindi njureel ga ba def ko diggante nit ak xaritam daan diisoo moom loo xam ni bëriwul ñu mu ko daan diisoo ba akkoon na ci njaboot dajale njaboot suñu baa ko fa nekk lépp sëdd ya leen mboolem koo xam ni bëgg nga lu ma neex ci sama kër gii na nga mel ni na nga roy ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi ci aw doxinam ak aw jëfinam waaye kon naan soxna Maguette Gueye doonoon lay daaraam soxna Maguette Gueye mii mooy wéyjuru soxna Bali moom Serigne Mountakha donc soxna Bali Mountakha nga xam ne doomi Serigne Soy ba la ñu gën ko mel ne soxna Bali Mountakha ak Serigne Modou Habib mi nga xam ne mooy xalew si Abdoulaye borom dër bi tey jii ndax Serigne soxna Maguette moomee Serigne Abdoulaye moo ko njëkkoon a yor bi mu fi bàyyi ko lañ ko jox Serigne Soy bu moo am ci soxna Bali kon soxna Bali ak Serigne Modou Habib xalew si wàlla ñoo bokk wenn mooy diggu jigéen te la Serigne Modou Habib yëkkatee ñetti doomam jox ko sëñ Seex ngir wan sëñ Soy bu ñu ko loolee nga wax sëñ Seex day bëgg li ma ci bëgg ak ànd gi ma ànd moo tax ma yëkkati sama ñett doom jox ko ñett doom yooyu bokk na ku naan laat njàpp ndal man ak moom nekk doon a njàpp dal bokk nañ sax ci ñi ma jàngal sëñ Abdoulaye moomee waaye yàlla dafa dogal sëñ Seex digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa mboolem ñi mu jamonanteel njaboot bi sëñ Tuubaa bi sëñ Fall di ubbi jumaay Tuubaa 1963 sëñ Seex da ko way ay way yoo xam ni ca la sëñ Fall jóge sax naan ko ngóor su muus si ndax loolu topp na sëñ Seex ba ñu ko xam miin ko da ngay xam ni da nga naan amul soxla ci mbiri baat yi lépp lu muy jëflante ak yow ci xel ak ci xam-xam ci la koy natt ba mu jëpp mu jëflante ak yow ca loole te loolee ku ne xam ne roy na ci woo juróom mu tedd ba Serigne Saliou li baatin bi bari ku ne xam ne li mu ko daan jëfandikoo ko bëriwul nga xam ni yàlla dogal na Cheikh Abdoulaye gis ngeen fi mu jaar ak moom Cheikh Abdoulaye Mbacke même lu Serigne Cheikh Moussa bay Cheikh Abdoulaye la ko jox ba am na mbay moo xam ni da ko yëkkati jox ko Cheikh Abdoulaye mu jox ko Cheikh Abdou Khadir ne ko loolu liggéeyu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou la damaa bëgg nga ñaanal ko ndax damaa am coom yaakaar te jamono ya muy soog a tàmbali Cheikh Abdoulaye nee na ko sama am Serigne Touba day nee na gërëm na la te boobee Serigne Cheikh day soog a tàmbali kon li mu am da koo jënd bi ko ñaareel mooy Cheikh Abdou Khadir mii yëkkati na doomam jox ko Serigne Cheikh muy soxna Faati yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te bi mu ko yax daa wax ni ilham moo ni ma naa jël soxna Baara jox ko Serigne Cheikh waaye doonul sax nañu programme nga xam ne kon Serigne Cheikh waaye digganteem ak njabootu Serigne Touba képp soxna Asou Gawane
am na ko ñëwoon ci moom di jébbalu soxna si gaawaan ne ko damaa bëgg a jébbalu mu ne ko aal ma këyit ak big mu jox ko mu bind ab leetar ne ko demal nga jébbalu ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bu waa jigéen ne doo ko woon mu ñëw mu ne ko mën ngaa génn def leneen lu wut ak li ma la wax waaye bu fekkente ni Sëñ Tuubaa doom fekkente ni ku am tur ngay wër wala nga dem wut ku am tur waaye bu dee Sëñ Tuubaa doom ngay wër de na nga dem def li ma la wax dama jébbalu Sëñ Cheikh te xam ne Sëñ Tuubaa nga fa te boobu bi ko sëñ Asukaan soxna Asukaan di wax lii booba Serigne Cheikh day sogo doon soxna may yëkkati na am mbàjjam jox ko ne ko dee ko sangoo te boo ko jox kenn ndax mbàjj mi sama yaram mi laa ko daan sangoo kon xoolal njabootu Serigne Touba googee fu ñu jaar ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu doon koo xam ne ko teel a liggéey la bu yàlla dogalee la mu jaar ci jaari waay yi ba noppi la daal di ci ka sant muy njàpp ndal nga xam ni bi mu demee njàpp ndal ay ndijaayam Baye Cheikh Dia moo ko aal suuf muy bay ay 1981 daara yu njëkk sant muy njàppandal ci la ko sant waaye daara dem ca teg bay fa ay mbay bu ñu bare mës ta lekk am mbayam mës ta jël am mbayam di ko jóg këram lu dul ni da koo jox njabootu Sëñ Tuubaa gi way juróom yi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon bu noppi la lijjanti lu doon koy dunde kon nag addiyam jii nga xam ne moom la nit ñi mujjee xam ci jamono Serigne Cheikh ba muy ñemee addiya booba doonul jamono ji yàlla dogal na la Daaru Salaam Maodo Murid ku ne xam na bari na ñoo xam ni dem nañu fa Daaru Salaam Maodo Murid googee Serigne Abdoulahan Mbacké waa kër Serigne Makhtar Mariama si ñoo ko jox Cheikh Abdoulaye suuf sax Cheikh Abdoulahan Mbacké ci moom jox ko Serigne Saliou mage gi tax foofee xaw a sore ci moom bokk bi ko Cheikh Abdoulahan Mbacké goree la woo Serigne Cheikh Abdoulaye bi mu goree ba noppi Serigne Saliou dem gën a ñu ko belal mu xam ne ko suuf sa kat mel na noppi na ñoom ñaar ñëpp ñu déggoo ci yebal fa Serigne Serigne Saliou woo ko daane ko maa Cheikh Abdoulaye dëpp tax ànd nañ ci ni yebal la foofee Serigne Cheikh Mbacké am pas-pas ak pëstéef la dégg ndigal wu juróoyee dem Touba Darou Salaam Maodo Mouride nga xam ne jiitoon na fa dongee luy toll ak seneen nga xam ni ñeent fukki donga ak ñeent yi mu njëkk a jël yóbbu leen fa ñooy mi ngi leen jëlee njàpp ndal yóbbu leen Touba Darou Salaam muy àll boo xam ne ñi fa dem jo jamono ji nga xam ne neex naa dem rek da nga xam ne kon ca jamono joojee kon nan la àll boobu meloon ñun ñi am nañ ñoo xam ne ba leen fa yóbbu lu nekk dégg nañ ko fii la Sénégal yem ak xanaa xanaa sëñ bi moom bay dox koo na jóg ak xoola àll bi mu romb yëpp waaye Cheikh la da ko wax dal ne Sëñ Tuubaa jiitu na la fa te ñun ñi fa nekkoon xam nañu Sëñ Tuubaa jiitu na ko ca bara boobe mu nekk foofee di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba yàlla dogal mustaan gii mustaanul aarifina mu sanc ko ci atum 2000 jóge mustaan mbundoom gi ci wàlla Serigne Cheikh sanc ko ci atum nga xam ne bay ceeb bu fa dem nga xam ne ceeb rek la fay bay mu sanc mbundoom di fa liggéey Touba Sokone gii mu sanc fa daara tamit ngaa bu mu ndaw mu sanc ko 2002 ngaa bu mag mu sanc ko 2013 nga xam ne juróom-ñaari daara yoo xam ne xam nañ ko dund ak Serigne Saliou Serigne Cheikh mi ngi ko yor di ko doxal daara nekk téeméeri taalibe nekk fa te kenn du ci yalwaani kenn ku nekk moo lay jox añ moo lay jox reer moo lay jox jëkki moo lay faj moo lay xottil moo lay defal lépp di dund ak Serigne Saliou te loolu kenn yëgul loolee Serigne Saliou mos naa am na naar bu naan Serigne Abdullah Serigne Ahmadou ku ne xam na ko Serigne Saliou mos naa wax Serigne Saliou mos na ko waxtaan ne ko na nga seede ni Serigne Cheikh mii de gërëm naa ko gërëm loo xam ne na nga ko seede Serigne Mor Mbaye Cissé ak Serigne mu dem ak Serigne Abdou lay jaxate kenn ku nekk ñoom dañ daan yéemu ci Serigne Cheikh daan waxtaan ñoom daan am aal ci moom ci Serigne Cheikh ngir taalibe gi ak nangu gi Serigne Cheikh te la nangu kenn ku nekk ñoom kon Serigne Cheikh cër bi mu am suñu borom dafa dogal mu jënd ko ba am ko nga xam ne Touba Darou Salaam Maodo Mouride léegi man nanguwuma Serigne Cheikh gëm Sëñ Touba man mii di wax ak yéen jaan matt na ma foofee waxtu takkusaan mi ngi mel ni tey ci man jii te la bi mu may dal mooy damaa bay ba jël sama loxo di xëcc gopp laa nu bay xëcc mu ne ma ci wet ma teg sama caabi ci nekk ci
sama dox ki ma jàngal ma ne ko takkal ma fii jiit maa fet ngir fas yéene wéyale waat sama liggéey moom it lu mel noonu mos na ko dal mu ne ma jiit fett la muy naaj jiit ji soxal na moom it xelam ñaaw ni xëy na loola la ñu àgg ñu ñaar di wër ba mu ñu pulle ma dox noonu dem ba kër ga fekk jamono jooju Serigne Cheikh mi ngi ci daara ñëw na ci daara ji ndax nawet bu jot Serigne Cheikh dem leen ma ñëw mës ta bokk ci ay biram day ànd ak ñun liggéey bi léeg-léeg da nga ñëw jàpp ma seen mu ànd ak yow di waxtaan ak yow ba jàpp mun la aal ma nga jox ko mu jàpp ba xolam sedd mu soxlaa ko mu soxlaa jox moo tax dem leen ma ñëw mës ta bokk ci mbiri Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jàkk yi ak jumaa yii muy kuli yéen a ko gis day takk ndigle ànd ak nit ñi ci biir liggéey bi di liggéey ndax moom daa wax ne ñàkk du réer borom mukk biñ ma liggéey ba liggéeykat liggéey ba noppi mu génn war a dem seeti tool ya Baye Saliou laan jëwriñ daara ji ànd ak man ba ci moom mu ne ci waxtu bi mu wax ko ni ko jaar doo ko matt ndox suuf la ñuy wax waaye gëm Sëñ Tuubaa da cay feeñ bi may ñaanal wenn bayitu xas de la tari ci xas dëg jawar wenn bay tifle ma ko buy wër dama ko mokkaloon waaye la ma ko fàttaloo xamatuma lan la man jàppoon naa ne moom lu boo ko jóge lu kët jaan lay doon ndax soo waaw ku jaan mattal buy woo laa lay tere waaye yàlla dogal ma fàtte buy woo complètement xamatuma ci wan bëy la waaye ci biir jawwatu la nekk nga xam ni gëm Sëñ Tuubaa ak dog gëm doog Sëñ Tuubaa Sëñ Seex daraam gënal Sëñ Tuubaa daraam gënal Sëñ Tuubaa loolee la ciy firnde mooy nekk nañ foofee ba càgg moo xam tënk ca donga ak def loo xam ne ñëpp dañu xam ne donga bii moo ko def waaye ba noppi mu lànk ni def moo ko bu ndar la ko waat gëm Sëñ Tuubaa tax na mu dajale ñun donga yëpp daane maa ngi leen ñaan daw sallaw képp ku tafete loo xam ni nar na la cee teg dara ca kaw ba nga nar a waat ci Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan waar ko te man Cheikh Mbacke mi te bañ ko wàcc Sëñ Tuubaa waar ko te man Cheikh Mbacke mi te bañ ko wàcc Sëñ Tuubaa moom foofu la ko Sëriñ Tuubaa tolloon bi yàlla dogalee nag ba bi Serigne Saliou di bàyyi ko juróom-ñaari daara wala juróom-ñetti yoon nag xam nañ ko mu koy doxalal boppam bi fi Serigne Saliou bàyyi ko la mu jël daara yooyu dolli ko ci ay daara yi nga xam ne doon na ko ci Serigne Saliou muy lagan kii muy xabaan mu doon ko ci Serigne Saliou xel kom bu ngeen fa demee ak biir Touba Njaaréem ci Serigne Saliou la ko doon ne biir Touba Jannatul Maxwa ci jumaay Cheikh Béthio daara ji mu uuf daara yi Serigne Saliou ci Serigne Saliou la ko doon ne ñeenti daara ngoog buñ duggee xel kom mu denn doon fa ñetti daara muy Touba xel kom ci boppam ak Daaru Xuddoos ak Daaru Salaam nga xam ne loolu juróom-ñaari daara fekk si juróom-ñaari daara yi mu yoroon muy fukki daara ak ñeent mel ne kon doyalagul liggéey lu Sëriñ Tuubaa bi terewul suufi xalxam yooyee mu donne daara yooyee daara bi ci nekk tabaxal na fa daara muy Daaru Muin Daaru Sakoor ak Jisbu ak daara ji mu ñibbee àddina muy tey surlancé fu ci nekk yokkaat na fa daara ca daara yooyee nga xam ne bi mu fi bàyyi ko juróom fukki daara ak juróom-ñeent wala ñaar fukki daara yoo xam ne daara bi ci nekk junni ñanga fa Serigne Cheikh di leen dundal bés bu ci nekk mu dépassé 6,700,000 yu teg wecc bés bu yàlla sax te yàqalu ko dara ci liggéeyu Serigne Touba bi yàqalu ko dara ci addiyam yàqalu ko ci jumaa yi yàqalu ko ci jàkka yi yàqalu ko ci dimbali ki muy dimbali doomi aadama yi 6,700,000 yu teg wecc bés bu yàlla sàkk te danaan wax ni dañoo jàpp ne damaa denc 1 milliard waaye de li may soobu di ko liggéey Sëñ Tuubaa day wóolu ko ak gëm ko ak yaakaar ko rek laa def kon Sëñ Tuubaa dañ koy gëm dañ koy wóolu dañ koy yaakaar boo ko gëmee mu fekk si la boo ko wóolu mu fekk si la boo ko yaakaaree mu fekk si la nii la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké comme Serigne Saliou daan doxe bi yàlla dogalee jumaa yii nga xam ne da koy tabax amu ci jenn jumaa joo xam ne kenn mën na ni tonni ciment bii wala tonni feet bii wala tonni suuf bii maa ko di def lenn kat la soxla ci taalibe yi mooy fexeel futte ko takkal sa ndigg ñëw ñàkk ci liggéey jumaay Mbuur jii bi mu koy tabax am na ñoo xam ne indi nañ ko tonni ciment da koo jël seenu saxaw gi nii séddale ko waa Mbuur da laajte ana jumaa yi ñuy defar ci dëkk bi ñu recensé ko jumaa yëpp jumaa bi nekk mu jox la nangami tonni ciment boobu noonu la ko séddalee jël aw ñaxam def ko ci liggéey boobee
te mboolem fi mu def jumaa fu ngeen fi seen barab la boo xam ne commerçant yi dañ ko njëkkante corniche kii mu njëkk a tabax jumaa mboolem commerçant yi Tuubaa yi ku ci nekk ñëw na ngir laaj ko pàkk bi ñii di bëgg def station ñii bëgg def commercial ñii bëgg def agent immeuble ku nekk la nga bëgg a def mu leen gis naa ku leen ëpp njëkk booba kenn xamul lan la bëgg a def ku ñuy wax ko ba àggal mu la gis naa ku la ëpp njëkk nga jaaxle yow xamoo fekk commerçant yu mag yi yow ngay jaax naan Touba gi ku ma fi ëpp njëkk kan la ndekete kam koy jaay mooy yàlla kooku moo ëpp njëkk ñëpp muy première jumaa bi foofu boo leen ko Issa Mbacke bee ba ci Serigne Sall jotee xam na ne dara yënduwu fa lu dul jumaa ndax xam ne diggante Touba ak Mbacke dara yënduwu fa diggante fi Serigne Touba feeñee jamono ak fi mu tax dara yënduwu fa lu dul jumaa ku dem jumaa gi daa xam ne la fa Serigne Cheikh def yàlla na foofee nga dem Almadi ca Ndakaaru fa gën a doy waar Ndakaaru mu jënd fa ay pàkk yoo xam ni alal yu bari la ko jënde def fa néegub yàlla Touba Parcelles Porokhane gee fu ngeen ci mën di dem Lagan gee bu Sëñ Saliou te def na fa jumaa Moussane bu ngeen àggee jumaa jàng fa xabar bu ngeen ñëwee jumaa te lii bokkut ak jàkke ñi nga xamante si nii fu mu dëkk rek def na fa jàkk kon nag kii mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di koo xam ni addiya jumaa ji sëñ Bass Abdou Khadir nekk na ko bu yëgul wala ñi mbokkal sëñ Tuubaa képp ñi bokkul wax naa ko bu yëgul ziar bi ñu ko mujjee yàggal ne ko la sëñ Ba waxtaane zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyyil Mustafa te taydu yàlla may ma sët yoo xam ne dañuy sax di yeesal sunnat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Serigne Cheikh Mbacke ku ne xam ne ñooñee ci la bokkoon moo tax bi mu fi bàyyi ko l'islam bépp da ko yëg ñëpp dañoo xam ne bànqaas bàyyi ko ne tey sur sergé bi mu ko santee ba dem fa ba koy sant daa wax ne léegi-léegi ñibbi si naa feneen fi mu ma jéggaat fu nekk gan laa fa waaye booba Baye Abdou Kholle kenn xamul li mu wax la mu doon biñ jógee Xelkom ci mbàddali mii la Serigne Cheikh dugg Xelkom génnaatu ko ba ni mu duggee ci biir suuf dañoo jóge ci mbàddali mi rek mu diwaloog nit ñi dem tey si doogee sant ko keroog bi mu koy sant la wax ni ñibbi si naa kon xanaa xanneer bu lu comme nu ko wolof di waxee bu demee coor wàcc na dénkaan la bu Serigne Sall dénkoon muy tool yi ak dongo yi bu demee ba ca tool ya mu nekk fa ba wuy ci borom Serigne Cheikh wàcc na moo tax keroog ba mu koy sant dañuy ñibbi si naa feneen fu ngeen ma déggal fi ne gan laa moom bu juróom-ñetti weer yoo xam ni génn ko ba ne dogal bi saa war ma ñëwee ci moom waaye dogal bi métti ko de dafa noppali incha allah ñu koy bëgg yàlla ñu ko gën a bëgg ndaxte am na loo xam ne du waxtaanu sax micro waaye bi muy jëm ci boromam ak ni mu demee ak circonstance daa nga xam ni diggante xef ak xippi la diggante xef ak xippi la kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkeb Cheikhul Khadim muy koo xam ni dellu gi muy dellu Sëñ Tuubaa mos na ziar bi ñu mujjee ziar fii daa wax ni bi muy ñaan daal ne wajjisu quluubanaa ma'al jawaarihi lil birri wat taqaa bi jaahi naasi daal di jëllawaat Sëñ Tuubaa daal di wa bi jaahihi daal moom wax bu nekk lu Sëñ Tuubaa wax Yonent bi sax bu koy wax Sëñ Tuubaa bu koy nettali da koy jëllawaat Sëñ Tuubaa ñëw na ku toog moom te tuddale la hadiis wala aaya alquran wala mu waxal la wax Sëñ Tuubaa donc di Sëñ Tuubaa lool la bëgg Sëñ Tuubaa lool gëm Sëñ Tuubaa yaakaar Sëñ Tuubaa lu mu am jëllawaat na ko Sëñ Tuubaa kon nag ñi ngi sant ñi nga am mbégte ci lii ngeen def la jagleel ko moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou moomee yaakaar naa ne bu ñu toogoon fii di wax ci moom ba suba lu ñu wax duñ ko xool te lu ñu wax duñ ca delluwaat te lépp dëgg lay doon ñu amoon ci moom tawfeex joo xam ni fu ñu ñëwee ci moom oustaz la ñu daan wooye oustaz fu ñu accès ci moom bañ ni ko moo war a waxaat mu ne oustaz ziar boobee rek maa ngi leen koy yëgal ñëpp suba la war doon incha allah yow ma la ansura ba ñu war a dem Serigne Khadim di ab taawam ziare ko ñu ngi koy yëgal bokk jullit yëpp ak bokki talibé yi nga xam ni Serigne Cheikh amoon na ci moom jagle goo xam ni mboolem koo xam ni yaral na la boppam Serigne Cheikh inal mun a am na way wu ko nal mun naa sayxa fi kafay ka saabitatun li tax balum soxla taw ñëw Serigne Cheikh noo ngeeti góor waay nal mun naa sayxa fi
كفيك ثابتة لتقبل سهلة ونيا سرين شيخ نونجاتي yow yaa di sunu arwaay lu yëpp way si na la yaay mbal ka moom gaay yaa di teen ba ni rooti Sëriñ Seex Saaliw yow yaa di am dara bokk yarmaa na ñeel ki la mus ñëpp nga naan doom ya jar na nan ko daw seeti ku ñëw di sàkku si baatin Sëriñ Seex Saaliw ku ñëw di sàkku si baatin ku ñëw di sàkku si baatin ku ñëw di sàkku si ak fal ba palaasu liggéey nga def ak fonctionnaire ba dootu daanooti ku ñëw di sàkku si ngir visa ba muy tukki jee nga jox ko visa ba am réew mu ko neex noote ku ñëw di sàkku si xam-xam Sëriñ Seex Saaliw Sëriñ Saaliw mooy sa baay Sëriñ Seex Saaliw ku ñëw di sàkku si xam-xam min xuloo mi ku moom nga di ndabam ba mu fees ba dootu la seeti ku ñëw di sàkku si baatin yow yaay sëriñ bi ko yor saa yu la soobee mu doon jant bu ne neete Sëriñ Seex Mbàkke Sëriñ Seex Saaliw Sëriñ Seex Mbàkke Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke ku ñëw di sàkku ci baatin yaay sëriñ bi ko yor saa yu la soobee mu doon jant bu ne niiti ku ñëw di sàkku ci ak fal ba palaasu liggéey nga def ko ak fonctionnaire ba dootu daanooti gaa yépp xam nañu la ne yaa di xut buubo waaju la kontur balaa dee faw day fuuti ñun ñoo ngi ne si sa wet di déglu rekk sa ndigal Sëriñ Seex Saaliw ñun ñoo ngi ne si sa wet di déglu rekk sa ndigal tay sa kàddu jubee dootu nu noo seeti saa yoo joxe ay ndigal jimboom ñu fote ko daw boob tool ya gaaw ba mu set dootu nu bayeeti baraane ab patron bu mut la genn këram fóot na ci xaaxaam bee yaa xam ni ngay woote